sant yalla d'abord bi nga xamanteni ni yalla may nañ ñu téw fi yeug li nga xamanteni mom mo ñu dal ci lepp mu gis dal suñu kaw delu ñi nga xamanteni delu ci suñu borom al aziz ci la bias ñi ñu ñew ñi nga xamanteni ñi dal bokku na ci ñi nga xamanteni ni am na lu mu def ci ñu bari ci zone est dañu daan dégg mu daan daw day bëgg réewam d'abord comme ndaw day bëgg réewam nak tamit aussi mu ne bo bëggé sé réew na la jaral lu nekk comme ñun dañ ko daan dégg ci mom mom mu doon ko xamanteni ku yalla may la té mu non na son bu serif mu doon ko tokkal ne de la ci xabiya mais dafa ko dafa indi presse ngir ligéyelo ci ñi nga xamanteni ñom ñoy ay doomu réew té tamit ko aussi tamit mu sol ci ñun li nga xamanteni mom moy xam xam délem fu ngeen tollu gëm leen ni seen réew bu leen jël yoonu barça wala barça ke dess leen ci seen réew ngeen ñax jël ñu té tamit ko aussi tamit lolu tamit ñun ñu dess diko jëfé li nga xamanteni yit moy dégg nañ ko nakaru ko lañu tamit ñew Sidi Lamine ku xam luy mëna xaw ci réew mi Sidi Lamine ak fu mu ko mëna fekk ak nu mu ko mëna fekké dina ci wax jamm ak salam ba loolu non mëna tam ci élection yi ni dina réew mi dina tak réew mi du tak ba gaay commencé jafal ba gaay commencé lepp mu def ay tanku neen du dox fu nek ba ñi nga xamanteni yenn jeune yi tégon nañ leen loxo mom mo dox ay xaju guddi dem gënal leen ba tam aussi tam melni tam aussi man mi taxaw bi kon ci la bokk kon amna ci ño xamanteni ci tam amal ni ko jukkal rawati nak man mi taxaw inari lay wa inari ilay razibo man sidi xamuma xawma ko waye mako bëgg ci sama xol dama bëgg sidi ba bëgg wal fajri amul benn télé bu may sétan man budul wal fajri leneen lu xew ci benen télé xawma ko dañ ma koy net ndax man dama bëgg nit koy bañ dama bëgg ñafé kat bëgguma koy topaté té xamna ni sidi bobu jikko la yor dafa ñafé ci adina ba dé rampé ba dé ya nga ma dégg sidi xawma ko mais dama ko bëgg ci sama xol sidi yal nako yalla xaré aljana yal nako malaakam yermande téru man sama doomu chamign buma yar def na wal fajiri tang ñom alsan samba djob ñu diko wax ma samba djob ma nga tay ji france wal fajiri la jëkëlike waaw man dama yag bëgg wal fajiri sama marché la wara dem ni mais dama bayé marché ba ya nga ma dégg fi la jëkke ma ngi tok té lolou mbeugël ak tiofel bu ma bëgg Sidi Lamine Niass kon Sidi Lamine Niass té man tay limay sentir ci sama xol mënuma ko sax wax ma ak yalla rek ko xam dafa melni Sidi dañu bokk nday wala bay wala ma xam ko wala leneen Sidi ma ngi koy ñaanal yalla yalla na reccu nu mu doon def ci adina waaw yalla na reccu nu mu doon def ci adina lo bëggoon luma lu nit bëggoon xam ci kërru adina rek ci télé Sidi bi nga koy xamé Sidi Seigne Amad Aziz Sy da bax jogé na fi Sidi jogé na fi gisatuma kuy bañ li ñu daan bañ gisuma ay modérateur yu melni ñom ñu fi nekk gisuma ko baxayam ak jibam ku ko bëgg wax fi da ngay nekk fi bi jant gi sew do ko mëna jéxal lén rek la xam ñaanal la ko yalla yalla xaré ko aljana té nit ku bax la ci réew mi nit ku yaatu nit ku xéxal l'islam ku xéxal nitam yi ci jamono bu ñu nekk ni man joyu mako limay joy senegal la joyal ndax senegal ñakna ñaka bo xamne dafa melni bis bu serigne abdou radial aw genné aduna sidi lamine mo fi desol ko tam yalla jalna yalla nu yalla ar xarab aljanna ci aljanna yu gëna kawé ci aljanna ci xol yi dafa xawa toy yenn wax yi doko mëna wax lima sédé sidi lamine nitu l'islam nitu diiné la bu xéxal l'islam moy fi moy fenen lol modou yité am mo doon doxam tankam ci soufi tay ci fajar rek ma ngi deglu waxtanam fajar dama ne muy wax ci yonent bi sax am lay set day yok sa tiofel ci mom lol mo gënal tax man mo bëgg ko yalla yonent bi xam na ma sama ko xam ben yon la ko mësa gis ni ñu taxaw suñu bu am kër bu mu doon laaj ma tektal ko bekk na ñepp ma waay ñu réy daal di sant diineem daal moo ma safoon ci moom du leneen diineem kese laa doon gis parce que waxtaanu fajar ak dara du ma ci rëcc semaine bi ma commencé siira bi di wax ci yonente yi tey ci fajar ci maa ngi koy dégg day tax sama du ma demati jàkk ji damay préféré toog jullee sama kër pour mu bañ waxtaan rëcc ma kon bi ma taal déglu rajo na parce que man foofu rek laay kale sama rajo sama tuteera ñu teg arhuraan ma ne ñi ñu ngi teg arhuraan de te daawu ñu teg arhuraan heure bi ki ma dend mu ne ma changé ma changé jot RF Ousmane Assane Touré noonu ci laa daal di gëf sama saag ma ne man dem
diko jaal Sénégal yépp sama bokk la ko diko jaal dama ñima xam sa ñima jégué xam nañu dama ko fonk te dara tax Allah yoon ci am nañu dara tax musuma taxaw fi kërëm bi tay ma ngi fi dooro do den yoon la ko mësa taxaw sama benn bañe mo wañé ko ma ñëwon indi tag Yalla xam nañu tofel la ko mbol tofel mu lay sa Sénégal ñak reuy Sidi Lamine Niass Yalla bur Yalla yeureum ko ci barsax ba wax ko ñaari facette lay retenir ci mom ci ñeuk moy Sidi Lamine ni ko diiné ki xam ngeen né musse dem diiné na taxaw défendre bastu ci ax porter un plaidoyer porter un combat ci ba Sénégal et Sénégal tay lolo tax sa lélé dokuy mëna identifier do xam ma ci nit yi dina la bok wala bok ci nit yi yëngu yëngu jamal mom la ko donc ci walu bokku kat ci ngalam pour preuve rek ni Moussa xew ci diiné nga xam ni vraiment amon na ci lolo na ci position bo wax ci kind ci askan donk mën na wax ni jihadiste la won jihadisme pacifique la doon def di baywar di xex ko drapeau islam baye daru dem ñu général ak itam ci mag ñi baye won ci tarixe yépp ñu gën ko soufa musse ñame ay position politique musse ñame ay position de principe Sidi Lamine Niass va se passer aux yeux des autres pour un incompris mais aujourd'hui nous nous rendrons compte que nek ko xamné won di croyer à ses principes lolu mënon nu kam ci adina ci jamono fekkon ni il s'était comporté en cette bien façon la bu musa gëm ay principes la bu musa gëm ay convictions en tout cas lolu lañ ni ko pratiquer dans le cadre de leur métier lolu lañ ko témoigner donc sur ce plan là en ma qualité de citoyen sénégalais je lui dis vraiment merci citoyen Sidi Lamine d'avoir vécu utilement pour votre nation Sénégal nak yalla dafa dogal duñu xam nit tank juri wu kaw souf lañu nek toguñu fi ki nga xamantene mom nga wax Sidi Lamine Niass mom ci bopam loolu la neké won kan la doon waxal rawati na wa aduna wa ya Sénégal dafa len dina won bëgg len lu bax mo len jik mu nga ca deugam tay dafa doon nan goor ak jigen mak ak ndaw kep ku fi romb fukki at lu bax mo gën ci yow mo bax ci yow taxaw ci goor goor lu ci lu dul loolu dara baxul ci yow te lu bon ci yow baxul ci yow lolu nak mom motax batay mu ngi dund ñan ñode ñi na won waxul deug ndax dootu ñu wax ak mom te duñu mëna lijeenti wax joju te mom li nga xamanteni mom la def mom lay la guna def muy deug muy té kon ñi doon wax naan nekul ci deug ñoñu am nañ jafé jafé bu metti te nak ni ñi def moy dab ko il faut ko ñom ñu xamné lolu jexal nañ ca mënatuñ ko dab ñi fi am sens mo ñu doon sikki sa ka ndax baax nak baaxul waxna deug waxul deug na ñew legu leer lu ji ñi nga xamantene ñom ñoo doon nan nak baaxna wala baax baaxul deug lan mo def ci ñom man yalla dimbali la ma ndax xamna ne mom deug bi mu nekké tay deug bobu la nekké won mom la doon dund mom la doon wax wa ku lay nan baye lu bon té do ko ci gis do ko ci wax ci uplé wuloko dara gën la jiddu faf kon lim lay nan teng ko bañ yalla ni la tay la Sénégal di baax abadan tay la Sénégal di bon abadan jéxna